ndax fan yi shai'aat yi dafa bari ci réew mi nit ñu bari di wax rawatina ki yëkkati kàddoom duma ko tudd ndax xas ab jullit duma ko def te dañuy wax ne nit bu la defee dañuy wax ne wa in iza kunta akramtal karima malaktahu wa in kunta akramtal laima tamarrada kon am na suñ kilifa gu baax gu ko daa firee ne nit ku baax dis gor boo ko teralee moom ko ab kàccoor nag boo ko teralee mucc ci ayam wala mu féttéeru dem waaye loolu amul solo ndax Sëriñ Tuubaa li ko suñ borom defal kenn mënu ko wàññi du ci wax du ci jëf du la ndax ñi ëppoon kattan di tubaab bi fu ne jéem nañ faa jaar ak moom mënuñ ci dara jéem nañoo jubóog moom booba it lam wax mooy fa in i'tazalukum fa lam yuqaatilukum wa alqaw ilaykum salaam waaye nag wa in janaxoo li salmi fajnah laha waaye nag wa in ta'udu na'ud lu ci ne moo ko waxoon kon Sëriñ Tuubaa loolu moo doon tawqi am mooy bu ngeen defee la ngeen defoon ñu defaa lañ defoon kon noonu ko Serigne Moussa Ka waxee ci biir mbind bi rek mooy la leen Sëriñ Tuubaa léebu bañ demee boo ko delloo si ndax boo seetloo ci biir xasida yi nga xam ne ci bahriyaat yi la da ngay dégg buy ñaan suñu borom delloo si ko Sénégal bi laa tasabbubin min nii lay wax taw bañ ko sabab kon Serigne Touba def fa genn loo xam ne ak ñàkk fayda la def fa dara luñ ko mën a jame def fa dara loo xam ne tubaab mën nañ ko nett li ginnaaw ndax lépp ñoom bind nañ ko muy lu leer nañ te seen yéem Serigne Touba ci jom ji ak fulla ji ak fit ak dëgër gi la ñuy def kon kooka tuuti na ci nit koo xam ne dafa toog fee waxtu ne muy xool li gën a ñaaw di ko teg ci deru Sëriñ Tuubaa te muy loo xam ne nit ñi mën nañ koo saafara seen bopp ci benn bis wala ñaari fan waaye nag jàmm bu amee ci réew day am lu koy sàmm ndax pas-pas bu toll noonu pas-pas yu toll noonu sax laay wax ndax yëmadu ko Sëriñ Tuubaa kenn du ko fooyee ndax bu nit ñi jugee saafaral ko seen bopp lu ne mën na ca juddoo te loolu baaxu ci réew kon moom itam na maandu buy waxati na wax ci lam xam na wax ci lam gëm te bàyyi ñi nga xam ne yoonam néew ci ñoom mu maandu ci ñoom liñ mujj wax ci Serigne Touba nag ba àgg ci di wax ne tubaab yi xamul nu ñu ko nettalee sax ndax man digguma aw ma jotul di ko diglu waaye liñ ma nettali ca nam ko waxee bëgguma jaar ci baat yi di ci jum waaye nam ko waxee demeewul noonu Serigne Touba dégg ngeen Cheikh Abdoul Ahad la mu waxoon wax ju leer nañ la ci koor gi mu fi mujj fekk Saxbaan tàggooguma Ramadan nuyooguma koo xam ne Saxbaan Ramadan ñoo lay nuyu nag ku àgg foofa sa digg sa borom tuuti ne ci mbindeef di la wax rawatina ab tubaab te tubaab yi Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne mosu leen a nangul dara ci boppam bañ ko bëggee takkal médaille dafa gàntu bañ ko bëggee dem ba ci mujj gi ñu àgg ci ne ko dem nañ ba xam ne liñ jortoon ci ak liñ amoon liñ bëggoon amut ndax gis nañ ne mboolem ñiy woote lu baax rawatina suufiyanke yi dañuy dëddu àddina ne ci àll bi di lekk ay xobi garab wala ñuy dëddu loolu bu amee àdduna kenn du ko dundal yow nag gis nañ ne lislaam ji ngay woote ñëpp danañ jub ñëpp danañ tegu ci yoon kenn du tooñ te nit ñi itam àdduna si dana defar ndax nit ñi danañ liggéey kon nag dañ laa bëggoon a jiital ci liñ daa tuddi AOF li nga xam ne France moo ko yilifoon nga jiital lislaam ji yëpp bañ ko waxee sëriñ bi laaj leen ba xam lu ci seen xalaat ñooñe mag ñi rafetlu ko ne ko loolu de xanaa mbégte la ndax ñoom de ndegam ñoo jortoon ci yow daal dem ba wëlbati ko waat wax ne dañ laa bëgg a jiital loolu dana am solo ndax ñoom buñ xasee ba jiital la dañ ci forcé ñëpp Sëriñ Tuubaa neen loolu nag laay bañ ndax yéen ñi ànd ak man de lu ma leen digal ngeen def ko lu ma leen tere ngeen bàyyi ko xam nga loolu lu ko waral da ngeen ànd ak man ngir yàlla ci seen coobare ñoom nag lañ bëgg bu amee ku ci ànd ak man du doon seen coobare force lay doon te laa ikraha fi diini daan te innil kaafiruuna illaa fi xurur nee na ñi wedd yàlla luñ la wax rek ay wor lañ ca nar kon Sëriñ Tuubaa mbiram wees na loolu kon kuy wax na wax ca la nga gëm wax ca lam xam koo xam ne gëmoo tasawuf nga yem ca la nga gëm ndax ñun amuñ jotug di tontonte loolu
nit day nekk ci lam nekk gëm lam gëm te xam ne loolu jëm nañ ko ay fukki at ay fukki at saa suñ xëyee luñ gën a wax ci Sëñ Tuubaa lu ñaaw nit ñi seen positif di gën a wér ci Sëñ Tuubaa seenu doogu ci Sëñ Tuubaa di gën a dëggu seenu jaayante ci Sëñ Tuubaa di gën a dëggu kon loolu jëru sa xalaat ku am jot sax mooy nekk ci den digloo ko jéem a xool ca la ñuy wax ndax loolu amul solo man de bu ma ñëpp toppoon ñëpp day noppaloo ndax du ma ko dégg du ma ko diglu te kenn du ma ko wax lu ma ci dégg rek ci jotaay laa ko déggee te bu ma amee sa bu ma àndee sama coobari du ma ko dégg loolu kon na ko ñëpp xamee noonu am murid nag day am fulla wormaal ñam bokkul xalaat te ne ci Sëñ Tuubaa yem ci mel na Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon nee woon na am murid day mel ne ëkk te mel ne xobu garab nee na xobu garab ngelaw lu jug yóbbaale ko waaye ngelaw la ko dugal ca pax ma nag génn waatu ko ca ñun foofu lañ nekk Sëñ Tuubaa rek lañ dégmal xoolu leneen xam nañ ne itam li fii suñu pësteef mi ngi wér suñu digg ak Sëñ Tuubaa